أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم والصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki barab bu tedd bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jéggalu te di leen jéggal di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal te koy ñaan rek mu gën ñoo may gudd fan gu ànd ak wér ba ñu gën a mën a topp ndigal yi gën a mën a moytu tere yi di ko ñaan tamit mu yàggal fi lool sunu yaakaar sayxuna Cheikh Sidi Mouhamadul Muxtaar kanzil kunuuz manbail anwaar mu yàgg lool te wér ba mboolem naalam ci diine yépp mu jëf ci lu fa ko njort te ñu ànd ko ak moom ñoo ngi dellu di siyaare bu baax a baax waa barabu tedd bi di masjidu Daaru Salaam Diass di leen ñaanal yàlla te di sàkk ci ñoom ñaan di ñaan yàlla barke ak yërmande ak ngëneel ak tawfiq ci waxtu yu tedd yi ñu nekk ci ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk yàlla noonu yàlla may tawfiqi ñu daj ko ak moom ñi ngi dellu di sant yàlla bu baax a baax di beesal cant gi ci mboolem suñuy yëngu ak suñuy dal suñuy wax ak suñuy jëf suñuy yéene ak mboolem suñu lépp di wax ne alhamdulillahi ala kulli xaal ñoo ngi sant yàlla ci xaal yépp di ko gërëm ci mboolem yi feeñ ak yi nëbbu yi ñu xam ak yi ñu xamul di ko sant yi tamit ci geneen xéewal gu mu defal ci bis bu tedd bii mu nekk may ñu doon inauguré di dalal benn ci barab fajukaay yi nga xam ne xisbullahi li xidmatil xadim daf koo taxawal tuddee ko poste santé rahma maanaam barab fajukaay boo xam ne yërmande moo tax mu taxawal ko ngir liggéeyal yàlla ci jaam ñi dolli ko ci li ñu ko doon liggéeyal ci ruux yi di ko liggéeyal tey dëgg-dëgg ci jëmm yi di ko ñaan mu gën a dolli kuréel gi ndam gën koo dolli jullit ñépp amatan fi mu mën di nekk yi biir réew ak yi bitim réew kon nag ñu ngi ñëwaat ci fas yéene waxtaane thème boo xam ne bokk na ci ëpp njariñ ci doomu aadama mu as-sihhatu wa ri'ayatuha maanaam wér maanaam xéwalu wér gi yaram ni mu doy ci nit ki ak ni ñu koy sàmme ba bu ko xasee am dana ko mën a sàmm ba lu bari bari du ci yàqu bu ñu bëggee waxtaane te boobu faaw ñu waxtaane tuuti lan mooy wér gi yaram defe naa suñu xoolee gis nañ ne xéewal la goo xam ne xéewal gu am doole la doomu aadama ku yàlla bind nga juddu wala képp kuy juddu lépp ki nit ñi bu ñuy juddu wér la ñuy judduwaale wala boog ñu néew ñoo koy judduwaale ay tawat waaye li ëpp ki nit ñi bu ñuy juddu wér la ñuy judduwaale ba loolu moo tax wér googu nag ñu war koo xam muy valeur bi war ko sàmmoo léegi nag définition yi nga xam ne moo am ci wàllu lan mooy wér yaram lan mooy as-sihha mooy wér ko bari yoo waxtaane dayoo bi ak ni ñu koy sàmme faaw ñu xam dëgg-dëgg lan mooy wér am nañu wax ne wér mooy nit ki
gis na yaramam yépp amul dara lu gis waxe maanaam am na wér ci ay cëram yëgu ne dara koy metti ci biiram ak bitéem am na ñoo xam ne loolu mooy wér gi yaram am na ñoo xam ne loolu sax bu dee loolu la nekkul exact ndax nit ki du physique rek du li ñuy gis rek waaye am na yeneen yoo xam ne mi ngi ci biiram te bokk ci nit am ñu wax ne wér ñetti pàcc la pour définition bu mat da nekk physique nekk moral nekk wàllu spirituel maanaam faaw nga wér ci sa physique mooy sa yaram yëgoo ci benn métit yëgoo ci benn lu sooxe yëgoo ci genn manki bu lay gàllankoor ci sa dund àdduna faaw nga am xel mu mat nga xam ne mooy conditionné yaram bi ngir li nga war a def ci àdduna bi yépp nga mën koo def faaw nga am ruu goo xam ne mooy woy di yilif yaram bi ak di ko jëfaloo ak yu demee noonu kon faaw day nekk physique mooy yaram bi day wér faaw xel mi day mat faaw ruu gi day am kon ñett yi lañ définir ne mooy bu xasee mat sëkk mooy wér-gu-yaram am na yàlla nag bi muy waxi doomu aadama li mu ko jox ci li gën a màgg ci moom muy karaw bi gën a ëpp doole ci moom mooy wér premier capital nit mooy wér soo xasee wér lépp mën nga ko soo xasee wér da nga mën a jàng da nga mën a xam da nga mën a liggéey da nga mën lépp kon yàlla bi mu wàccee doomu aadama ci àdduna li mu ko njëkk a jox comme xéewal mooy wér-gu-yaram wér-gu-yaram moo tax da ko war a sàmm yàlla nag ci xarañam bi mu ko wàcce fii wàcceel na ko fii ni nga xamee ne noonu la ko feebar yi koy gàllankoor nekk fii li koy faj lépp te di ko dolli wér nekk ci terre bi kon yàlla indiwu ko fi rek bàyyi ko boppam daf ko fi indi naam feebar yi koy dal fii la koy dale waaye li koy faj itam fii la koy faje kon ñaar yépp la ko yàlla defal loolu nag bokk ci teraanga yi yàlla defal doomu aadama mooy di ko teg ay feebar di ko may xam-xam yu mën a saafara feebar yi loolu ci la bokk loolu mooy wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha maanaam su ngeen bëggee lim xéewalu yàlla du ngeen ko man benn rek xéewal yi mooy xéewalu gu wér doomu aadama mënu ko fay suñu borom subhanahu wa ta'ala wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa min allah moo tax yàlla ne lépp lu na ci yéen ci ay xéewal man la am na kuy wax imaam Xurtubi dafa wax ne bokk na ci ni mu digg aaya boobu mooy xéewalu ngëm yàlla maanaam xéewalu ngëm yàlla xéewalu wér ak xéewalu wërsëg lu mel ne xaalis ak yooyu ak xéewalu am na mooy sécurité mooy dal stabilité xéewalu jàmm yépp daa bokk ci xéewal yi nga xam ci yàlla lay jóge ñëw ki doomu adama kon lépp lu nekk ñun ci ay xéewal ci yàlla jóge wa ma bikum min ni'matin fa min allah léegi nag xéewalug yaram bi xéewalug wér ci yaram bi daa bokk ci xéewal yi gën a màgg yi yàlla xéewali nit dara bokk yi nga xam ne mooy cëslaay mooy fondation bi nga xam ne nit su xasee am dara ma tabax addunaam mën a tabax alaxiraam waaye su amul wér addunaam du ko mën a tabax du ma tabax alaxiraam te it kattan bu mën a yëngu ak di dal du ko am ndax du ko tal moo tax mu ne xiima maanaam wàccuwaayu wér xiimatu hadihi ni'ma illa man faqadaha xéwalug wér kenn xamu ko lu dul ki ko ñàkk wax naa léegi ne gis ngeen wér ni mu demee kon bu ki ko ñàkk moo mën a xam dëgg-dëgg dayoom wala boog ki feebar ku ne xamoo ne nit bu xasee wér di du mën a jàng bu dee daa toll ci jàng du mën a liggéey du mën a jaamu yàlla du mën a xalaat yàlla du mën a lekk sax lekk gu neex du mën a bànneexoo lekk yu neex yi du mën a nelaw du mën a sax xalaat kon gis nga kon xéewalu gu wér mooy li gën a sacré ci li yàlla jox doomu adama ginnaaw xéewalu ngëm yàlla kon ki ko ñàkk moo ko xam loolu rek ñëw ci kanam insha allah
bokk na ci yi tabax wér mooy tabax doomu aadama mooy tabax dundam ci addunaam ak alaxiram bokk na ci yàlla yi may doomu aadama da koy baaxe ngir bëgg mu sàmm ko te fexe ba jeexal ko ci ak topp yàlla ak mboolem yi yàlla gërëm gis ngeen day dem sax ba nit ki bu wérul du mën a am taar wala taaram du feeñ ku wérul lekk sax bu neex du ko mën a yëg maanaam bànneexu lekk gu neex du ko am du maanaam yëgeegu lekk gu neex loolu ku ne xam ne ñi sibiru xam nañ ko ku sibir boo ko joxoon lekk gën a neex du ko mën a lekk kon day wane ne kon wér lu am doole la mu ne ni'matul kubra wa yara al islaama anna sihhata ni'matul kubra yamunu llahu biha ala ibadihi bal ya'udduha a'zamu ni'ma ba'da ni'matil iman kama xaal nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wér de bokk na ci xéwal yi gën a mag mooy ni'matul kubra mooy xéwal bi gën a mage ci xéwal do yàlla yi xéwal doomu aadama yépp moo tax islam gis ne xéwalu wér mooy xéwal yi gën a mage ëpp doole ci xéwal yàlla yi xéwal doomu aadama moo tax ci mbooleem jaam yàlla yi lañu yàlla xéewale wér mu ci ëpp doole ginnaaw xéewalu bu gëm yàlla kon gëm yàlla moo ne ci kaw la nga topp te sës ci rek mooy xéewalu bu wér as-sihha wér ndax bu gëm loo gëm yàlla bu dee amul wér ngëm yàlla gi doo xam naka nga koy pratiquer ba mën laa jariñ kon ngëm yàlla gi bu xasee am wér ngi am ngir ngëm gi mën a dund mën laa jariñ sa diggante ak suñu borom moo tax yéen saa soxna daan ne maa wutee ahadun ba'da al-yaqini xayran min al-mu'afati amul kenn ci yéen ku yàlla jox ginnaaw bu mu ko joxee ngëm yàlla lu ëpp doole ci moom ginnaaw bu mu ko mayee wér amul kenn ci yéen ko xam ne ba ko yàlla joxe ngëm yàlla jox ko lu ëpp doole ci moom wér gi yaram moo tax mu ne ja'alaha xayran min al-ghina moo tax yéen daan ne sallallahu alayhi wasallam daan ne wér de laa def man mu gën ci nit mu gën ci jullit alal wér moo gën alal ndax wér koom la ku xas am wér mën nga am alal mën nga am xam-xam mën nga am lépp waaye ba xasee wér bi nooy wuti alal nooy wuti xam-xam nooy amee njaboot noo nuy taxawoo extra kon wér moo yoo saa su daan ne wér daal moom laa def mu ne ci kaw mbooleem xéewali ginnaaw ngëm yàlla ci ab jullit daana waaye nag jullit bi moom laa basa bil xinaa néew ma jullit bi alal baaxu ci moom mu ne ah kay baax na ci moom waaye li ma ne taqaa ki ragal yàlla alal baax na ci moom lool ndax daf koy dolli baax daf koy ragal yàlla mu ne waaye nag wasixaatu li ma ne taqaa xayrun min al xinaa waaye nag ci ki ragal yàlla moom wér moo gën ci moom alal ju jale ki ragal yàlla wér moo gën a ëpp doole ci moom alal ju jale maanaam bu ko war tànnloo entre wér ak alal li mu war a tànn mooy wér ndax wér ci lay amee alal ci lay amee lépp loolu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wa tiibu nafs min an-na'im moo tax mu ne xel mu dal mu ne ci xéwal yi gën a màgg la bokk xel mu dal te mu am mukk ci lu wér gu yaram xoolal rek nga tëdd ba guddi ñu yeela sa doom yeela ne dama feebar déjà sa nelaw yàqu na nga jóg ci guddi gi di ko yóbbu hôpital ak fitna bi ngay yeewoo bi di ko yóbbu te xamoo ban feebar moo ko dal xamoo lan lay fekk hôpital boo ko jógee doo mën naa am sax doo am doo ko faje kon ñàkk wér li ci laxasu ci ay problème lu yaatu la kon wér xéwal gu màgg la nañ ko gën a xam te gën koo fonk te gën koo jeexal ci ak topp yàlla moo tax sarasam daan ne ni'mataani maghbuunun fiihima kathirun min annaas as-sihhatu wal faraq rawaahu Buxaari maanaam mu ne ñaari xéwal gi yoo xam ne lépp ci nit ñi dañ koo sàggane muy wér ak féex maanaam am jot goo jaamoo yàlla maanaam àdduna xar-xari àdduna jàppagu la ak wér mu ne xéwal lu mag la kon dañuy xool rek pour ñu xam wér ni mu doy dañuy dem ci hôpital yi xool service bu mel ne service d'urgence maanaam service bi nga xam ne kuñ fa dugal rek moo jàpp nañ ne dañoo war gaawe say mbir
mooy service d'urgence foofu dafa fa da ngay gis nit ñoo xam ne ñii dañoo toll ci ñu leen di réanimer ñu leen di dellusiwaat ndax demoon nañu ñu leen ndax réanimer mooy nit ku dem ñu koy dellusiwaat mooy daanaka dañ koy réanimer mooy dafa mel ni yu bari dee na ñu bëgg koo dekkilaat ba mu dundaat foofu boobu da ngay gis koo xam ne mois bu nekk jàpp nañ ne fan wi jeex na ndax toujours jàpp nañ ne balaa yàgg dara machine bi taxaw ne te taxaw ñu ne kooku dem na kon ñoo ñu tëdd foofu am na fa ñoo xam ne ay millionnaires lañu am na fa ñoo xam ne ay milliardaires lañu am na fa ñoo xam ne liñ denc ci banque bi ay milliards la te koo ci woowoon ne ko kaay ma delloo la sa wér gi da nga jox ma sa alal ji du ko gëme kon li nga xam ne soo ko am yàkkee alal yëpp attan nga ko dépassé ngir gasaat ko mook alal lu gën a màgg kon moo gën a màgg alal soo ko ñàkkee sa alal yëpp bu la ngir am ko da nga koy dépensé ngir am ko kon moo gën a màgg am alal moo tax ku bëgg a xam xéwalu wér da ngay dem ci hôpitaux yi di ziyaare malade yi ak di leen seeti ak di xool seen état daa tax nga xam dëgg-dëgg wér nu mu toll ci doomu aadama daa tax nga xam ne wér occasion la bu yàlla jox nit benn yoon dong ci dundam su xasee ñàkk jeex na foofu lay fekk koo xam ne ñii seen deret yaa ngi tuuru ñii seeni bët la ñàkk ñii seeni loxo ñii seeni tànk ñii seeni xol mu am problème ñoo am problème rein wala yasibillah ñii am problème xol ñii am yeneen jafe-jafe yoo xam ne yu critique la yoo xam ne mi ngi leen dal te ñu ngi tëdd mu ngi yëngal benn cër am koo xam ne moom bu bëggee dem am aajo sax hôpital lay dem ngir ñu dimbali ko ba mën a saw wala ba mën a dem wanag loolu gis ngeen ni kon kooku lu mën a am ci adduna bi daanaka di ko saf dara ndax lim ñàkk da ëpp dool lim am kon loolu liñ ci xamee mooy wér lu am doole la lu foor la xéwal gu mag a mag la moo tax ñiy taxaw wàllu wér gu yaram muy médecin yi war na état bi gën a leen a taxaw gën a def ay surveillance yu yaatu ci wàllu santé ba population bi néew doole mën a faju gis ngeen ne ñaata nit ñooy faatu ngir ñàkk moyen ci wàllu faj duñ jeex am na jigéen ñoo xam ne seen dëkk yi fi mu nekk ak fi hôpital yi nekk wala poste santé yi nekk suñ bëggoon jógee seen dëkk dem di war a accoucher ci yoonu la ñuy faatu ñaata nit jigéen ñoo faatu ngir yoon wu sori wala yoon ñàkk jàppandi ngir mën a dem hôpital ba mën a am doom ñaata jigéen ci Sénégal loolu lu farafar la feex ba jigéen ñi wala doomu aadama yépp hôpital yi jigéen leen lool lu mel ne lii ñu def mu poste santé bi ubbi ku nga xam ne dëkk bi moom insha allah ku dara yëngal rek da ngay gaaw dem ci poste santé bi ñu taxaw la moo tax Hizbullah def na acte bu rëy boo xam ne yàlla rek moom xam fay gi ba taxaw gi ñu taxawal fii poste santé ngir di ci faj doomu aadama yi kon kuy participer ci faj da ngay jàppale yàlla ci waaram ndax yàlla mooy ash-shafi yàlla mooy aji faj wa idha maritu fa huwa yashfini Ibrahima nee na woon yàlla bu ma feebaree yaa may faj kon kuy wuuti yàlla ci faj yaa ngi koy liggéey bu rëy moo tax état bi war a gën a def ak yaatal ci tabax ay hôpitaux recruter nag ay médecins yoo xam ne am nañu qualité bu baax ci faj gën a soññee ci ñu bañ di foye doomu aadama yi ci ñi ñuy accueillir nit ki ni ñu koy dalale ba ci ñi ñu koy assister ci feebar bi ba keroog muy wér loolu lépp procédure boobu nañ ko gën di bàyyi xel muy médecins yi ak ñi nga xam ne ñooy faj nit léeg-léeg moom jàngoro ju metti ñëw ci hôpital rek ni ñu koy accueillir rek faj na ko balaa ak ci médecin bi ndax ñu ne accueillir dañoo am xam-xam te dañu war laa biir dañ koy laaj ba mu guddee fàttali feebaram balaa ak ci koy faj kon nag fexe ba dooleel wàllu médecine bi lu am solo la tabaxee hôpital yu yaatu fexe ba yoon yi ci jëm tam ñu jàppandal ko ba dem ci hôpital yi ak ñëw jàppandi ba jullit ñi wala nit ñi faatu ci wàllu feebar wàññeeku ñaata nit ñooy faatu ngir ñàkk moyen ci Sénégal duñ jeex am na ñoo xam ne sax dañoo ragal sa dem hôpital ngi jàppale bu demee hôpital li ñu leen taxé ci wàllu feebar bi leen dal amuñu ko dañ koy sooxaale ba keroog ñu faatu bari na Sénégal la ñoo xam ne
feebar yi dal ay at lañ koy soxaale ba keroog mu àgg ci fu lay ëpp doole ba ci seen bakkan ci lay ko ñàkk ndax amuñu moyens yu ñu fajoo amuñu moyens yu ñu fajoo kon loolu liggéey bu réerée la na ci état bi liggéey amul liggéey bu gën a màgg liggéey ci nit ñi mën a faju gi yomb faju gi yomb gis ngeen ne bu faju gi yombee dana tax population bi yu baree bari seen jafe-jafe wàññeeku waaye Sénégal gii dañoo am jafe-jafe faj dañ ko am secteur yu bari la waaye faj rawatina faj am na ci hôpital yoo xam ne boo xasee ñëw sax dañ naan la ndax indaale la sa caution ba la laaj sa caution indi ko indaale ba la faj mooy ndax indi sa caution ba la laal duñ la laal te indi sa caution kon xam nga ne ñëw ci hôpital nekk tollu ci état d'urgence boobu ñu naan la ndax ñëwaat seen bopp ndax joxe ne caution pour ñu laal ko mooy kooku bu andul caution day faatu boo nekkee réew yi dañ lay faj ba noppi ba nga war a génn ñu doog laa jox nag yi nga war a joxe yi nga war a fay bala ngaa génn damaa jàppale lii nit ki bu xasee war ñëw les priorités moo ñu faj ko ba noppi doog a laaj lan la war a fay loolu la jàpp bu dee juuma kon fexe ba yéwénal faj ci réew mi lu am solo la fexe ba yombal ko lu am solo la moo tax ñu tuddee mutuelle bi rahma mooy fajukaay boo xam ne yërmande la mooy dañ koo fondé ñun ngir jaamoo ko yàlla waaye wutuñu xaalis ñun wutuñu xaalis waaye dañ koo jaamoo yàlla kon bu ñu nee rahma baat bu yaatu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko tax a ñëw ci àdduna rahma sëñ bi lu ko tax a ñëw ar rahma yërmande kon bu ñu nee mutuelle rahma tur wi dëgg-dëgg wuy si na borom kon faj dafa ànd ak yërmande moo xam hôpital bi la moo xam ñi faj su ànd ak yërmande rek maanaam jafe-jafe day daal di am kon loolu ñu ngi ciy ñaanaale itam médecins yi ñu gën a xam ne dañoo ne ci état bu néew doole boo xam ne yi ñuy laaj mooy seen devoir nañ koy gën di woyofal ngir état bi mën a attan li leen di fay ba seen liggéey mën a wéy di la ñaan tamit lépp lu ñuy laaj ci ay droit nañ ko laaj waaye bañ a tëj hôpitaux yi nit ñi sonn ñu ngi leen koy ñaan comme état bi ñu koy ñaanee tam mu gën a dooleel médecins yi seeni xaq yi gën a méngoog ñoom mu jox leen ko kon loolu lépp islam prévoir na ko moo saasan tan ne man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi aminan fi surbihi mu ne képp koo xam ne dafa xëy ci yéen yéeg ne am na wér ci yaramam dara méttiw ko yéeg ne am na jàmm ci këram am na dundug bis bi ne kooku ñàkkatul dara ku xëy am wér ci sa yaram am jàmm ci sa kër am dundug bis bi kenn ëppaleetu la foofu ñu fi jàngale doylu kon jàmm ji nga am rek lu riche la richesse la boo xam ne bu am valeur la alaafiyatu ni'matu dunya wal axira wér mooy xewul àdduna ak alaxira ku xam asa wér xewul gën a mag ci àdduna alaxira mooy wér ku yàlla xëy ma xas na wér may na la moyen moo faggu was àdduna ak sa alaxira wér ci ngay mën a naafila ci ngay mën a liggéey amal alal ju lew joo mën a def ci yoonu yàlla wér ci ngay mën a toog toogaay bu yàgg boo tudd yàlla ak di ko wéetal wér ci nga mën a baaga di ki jàkk yi dama ko ñëw wér ci nga mën a liggéeyee wér ci nga mën a jànge kon daa mel ne wér moom ku ko ñàkk ne lépp waaye képp ku am na lépp moo tax mu ne mooy xewal adduna ak alaxira moo tax wahi min ajali afdalillahi ala ibadihi mooy li gën a màgg ci lu yàlla xéwali jàmm ci adduna ak alaxiram mu ne wa man rasaqa aafiya faqad xaada nafa isar rizqi ku yàlla wërsëgale wér làq na mbooleem yi gën a gànjaru ci wërsëg yi ku yàlla may wér làq nga mbooleem yi gën a gànjaru ci wërsëg yi amul benn wërsëg bu ëpp doole wërsëgu wér ci nit kon ku yàlla jox làq nga li gën a gànjaru li ëpp doole li gën a précieux ci doomu aadama kon am nga lépp dafa benn nit yàlla boo xam ne dafa am benn taalibeem ñu dox taalibe bi romb benn buur bu ànd ak ay escortam moto yi piip nit ñi yuuxu muy nit yàlla bi yow moom bi yàlla jox ñii lii maa yow fu ñu nekkoon nit yàlla bi ne ko naa la tontu ànd ak moom ba benn bis mu ne ko na dem hôpital maa yow ñëw hôpital
ñiy visiter service yi ci misaal ba dugg service d'urgence wala service réanimation mu xool ba xool bu mu jógi mu yëngal bopp bi taale bi daane cëy sëñ bi ne ko ba yaaree te ñii lii maa yow fuñ nekkoon kon dama tontu ci wax mu tontu ko ci xaal moom xéwal gi muy gis mooy xéwal oto kër ak daraja waaye boobu sëriñ bi moom mi ngi gis xéwalug wér kon xéwalug wér lu am doole la médecin rek la yàlla may teew feexi ñoom nitu yàlla yeeg maanaam nitu ordinaire yeeg ni ma ko mën a waxee ñëpp ku feebar ci ñoom la jëm kon ñoom place bi ñu yor mën na cee liggéey yàlla liggéey bu rëy boo xam ne mën na cee lakk ngërëmul yàlla kon loolu daa bokk ci occasion yi ñu war a occasionné wu ñoom médecins yi ngir liggéeyal ci yàlla ba mën a lakk ngërëmam nit ku nekk métier ba mu nekk mën na cee liggéeyal yàlla rawatina wàllu médecine kon loolu bokk na ci li ñu war a xam mu ne fa la afiyatu miftaahu naim mu ne wér mooy caabi xéewal yi mooy porte bi nga xam ne mooy ubbi bépp xéewal ku yàlla may wér amul benn xéewal boo xam ne boo ko wutee doo ko am mu ne wa bi tayyibaati mooy buntu yépp yu teey wér mooy buntu lépp lu tey lépp lu loo xam ne tayyibaat la xam lu ñuy lekk lu ñuy naan lu ñuy sol lépp wér mooy buntu bi boo amul wér doo tara sol yére sax bu baax bu amul wér doo tara sax lekk gu neex wala boo ko lekkee sax doo ko yëg du saf ci yow dara boo amul wér doo tara tabax kër doo tara sa takk soxna doo tara taxawal dara moo tax mu ne wér mooy buntu tayibaat yu tey yépp parfois sax boo ko talee xeeñ wér a tax boo talee sax toog di ree nii ba xaxtaay wér a tax ñu wérul tër ñoo ree de ñu wérul tër ñoo ree kon kuy ree da ngaa wér moo alxuraan daane dee leen ree tuuti tey jooy lu bari loolu mooy dee leen ree tuuti bu ngeen wéree dee leen ree tuuti ndax da ngeen fàttaliku ne léegi wéri di ñëw mu ne wér tam mooy kanzu suhada ñi texi ñëpp wér moo doon seen trésor wax naa léegi ci njëlbéen gi ne wér mooy trésor bi yàlla njëkk jox doomu aadama moo tax kii daan ne wér moom mooy trésoru suhada ñi texi ñëpp wér moo seen trésor moom la ñu exploité moom la ñu fonk ba làq ci ngërëmul yàlla fii ci àdduna ak alaxira mu ne wax war xayru bi duniha mu ne wér mu ne lu dul wér lu mu bari lu tuuti la lu dul wér lu mu bari lu tuuti la boo amee alal te amoo wér amoo dara boo amee xam-xam te amoo wér ba tey doo ko tal lépp lu ma am te amoo wér daanaka lu tuuti la wér daal mooy li gën a màgg li yàlla jox nit mu ne wala izzu bi doon xaqir tedd nga ci lu dul wér mu ne xaqir lu xeebu la maanaam loo mën a am te amu wér mu ne loolu lu xeebu la wala izzu bi doon mu ne xaqira lu xeebu la wala sarfa doon tedd na doote loolu tedd na bu amul wér loola lu tuuti lay doon wala afiyatu la ya'udduha shay'un min amri dunya wal akhirah wér kenn mënu ko méngale rek dara ci mbiri àdduna yi doomu aadama yi sàkku amul ndend ci doomu aadama kon wér lu am doole la moo tax gaaw bi xamee ne wér nii la demee nii la foore nii la magge nii la tedde nii la ko yàlla fonke kon war nañ ko sàmm naka lañu sàmmi si wér yaram naka lañ koy sàmmee bi ki njëkk ci gis-gisu islam bi islam am ci ni ñu koy sàmmee mooy fexe bay naafila islam dana julli boo ko ci li sàmm wér gu yaram ndax julli gymnastique la boo xam ne dafay defal mboolem organes yi julli boo julli da ngay wér ndax mouvement yépp dafa complet mouvement yi complet la julli am booy naafila yi tamit da ngay wér ndax jug gi ak toog gi di wàcc di jóg day may wér mu daane bokk na ci jàpp islam indi nañu mel ne jàpp kon set ñëw na ku set li ci ëpp ku set da nga wér jàpp yi ñu jàpp ak sama janaaba yépp en dehors mbiru ruu gi li muy defaree ruu waaye dafay sabab wér gu yaram ci nit bokk na ci ne ci endroit bu sain maa bu set endroit bu set di nooyi xet gu neex xet gu
sell say wax na ko léegi ci bi ñu ubbi postante bi ne yet sam nee na bu toon xet gu naqari gi nit di nooyi ci adduna bi mën naa dund siècle mooy téeméeri at kon fexe ba sa kër sax boo demoon fa garab tax mën nga faa saxal yenn garab yu ndaw yu lay jox oxygène bu leer wala bu nooy boo mën a nooy fa baax na gis naa ko ma ne Cheikh Xulaam moom ku fonk garab la ba ci këram sax am na ay garab kon garab daa bokk ci lii tax nga mën a oxygène bu sain boo xam ne dana mën a participer sa wér-gu-yaram bokk na ci maanaam bay xeeñ ci xeeñ gu naqari mooy xeet guy lore loolu ñu dugal ci lu mel ne maanaam lu mel ne drogue wala lu mel ne maanaam alcool am ñoo xam ne yii fóon war a jula wér-gu-yaram ñàkk wér ñii yi ñuy log xeer drogue la ñii tux cigarette ñii sàngara ñii mboolem lépp lu ñuy fóon wala lu ñuy jëfandikoo loo xam ne dafay lor yaram bi daf koy yàq daa bokk ci liy xañ wér-gu-yaram loolu bokk na ci li war a bàyyi bokk na itam fexe ba jigee hôpital yi def prévention mooy boo yëgee dara rek dem hôpital bañ di xaar ndax ñu bari li ñuy xaar moo leen jural feebar yu yokk boo yëgee tuuti rek demal xool ñu xool sa yaram mooy jigee hôpital di xool sa yaram lu bari fexe ba lépp loo dara nga teel ko xam teel ci taxaw ba du grave du àgg ci yenn gravité yi ba indil laa jafe-jafe loolu bokk na ci yi ñu war a sàmm ci wér-gu-yaram day dema ba ci wàllu lekk yi wax naa léegi nit ki li ñuy définir wér-gu-yaram mooy état d'équilibre maanaam yaram bi nekk équilibre kon pour moom état d'équilibre ci yaram bi faw muy lekk li mu war a lekk lu yem di naan li mu war a naan beneen espace biir mu def ko ndawal mu def ko ngelaw lu mel ne nit ki ñetti étape moo ne ci biiram benn bi ngelaw la benn bi ndox la benn bi ñam la fexe ba respecté norme yooyu dara tax nga wér moo reesasam resasam daane ñun yent yi day duñu lekk lu dul dañoo xiif te bala ñoo suur dañuy jóg waaw duñu lekk lu dul dañoo xiif te bala ñoo suur dañuy jóg kon bokk na ci lii tax wér-gu-yaram mooy fexe bay lekk bala ngaa lekk nga xiif te bala ngaa suur jóg kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ngeen bal ñàkk